tàmbaleeg législatif yi intercoalition yi ci opposition bi yu njëkk yi leen di féewale taxaw na ni ñu war a séddoo siège yi ci département bu Ndakaaru ak ci nord loolee nee na bokk na ci li révolté ñi ànd ak Amadou Ba lu aju ci Diouf Sarr ak APR malaise ba malaise bi Diouf Sarr di jur ci APR loolu la yéenekaay bi xëy ak it ñu bëri ñoo xamante ne ci déparé nañu ci AFP. journal bi dikk ak ñun ci liste yi ñu déposé ci direction générale des élections yan ak yan la l'observateur ñëw na ak ñu nit ci immigration irrégulière ana lan mooy sooke gone yi jug rek mbëkk gaal yi am na leneen lu mu ñu ciy leeralal mi ngi ñuy wax it moom l'observateur conférence de presse bi gouvernement bi doon def keroog amee ministre yuñ ci tuumal ba léegi kenn déggu leen ñuy yàbbi ca seen noppi googee journal bi jàpp na ne daal lu jaaxal ñu bari la yéenekaay bi dikk na ak ñu nit ca Kouthia kay di Koumpentoum dëkk la boo xamante ne ji lu doy waar a fa xew nee na benn femme bu toll ci ñaar fukki at moom ak doomam ju jigéen ñoo tàbbi ci teen l'observateur ko bind. Soleil national ñëw ak ñun ci fleuve bu Sénégal ak na mu yéege nee na Dande Mayo jamono ji mi ngi ci biir ndox mi. enquête li mu xëye mooy législatif yi ak dënn yi tàmbalee jóg ci yooyu la ci wattaay wi. Vox Populi nañu Sonko Barthélémy Dias ak ki nga xam ne moo di Amadou Ba ay tête d'affiche lañu maanaam tête de liste nationale la ñuy doon Walf Quotidien ñëw ak ñun ci syndicaliste yi wane seen njàqare ci réew mi ak tolluwaay gi muy dund gu seer gi di chômage bi di ñàkkum xëy mi ak xëy yoo xamante ne ji la yàlla xam doy na emploi précaire Les Échos dikk na ak ñun ci ñetti coalition yoo xamante ne ji kon àndandoon nañu taxawal intercoalition fare ci kujje gi Sud Quotidien ne ñu ñi doon sàkku ñu yokku délai dépôt candidature yi ci législatif yi état bi da koo bañ L'As ñëw ak ñun ci investiture yi mu ne jamono ji kon parti yu bari ñoo ngay tasaaroo ko féewaloo ndax investiture yi Tribune li mu xëyee mooy kàddu tuuma yi nga xam ne gouvernement bi yëkkati na ko jëm ci ne ñoom Macky Sall bi ñuy jëflante waa FMI dañoo joxe ay chiffres yu ñu falsifié Tribune mi ngi laaj ba ñuy def loolu ana ñu tuddee seen bopp ay haut cadre des finances et de l'économie fan la ñu nekkoon ba loolu di am. L'Info nee nañu Sonko ak Barth seen bëjoo mu di duel dana am le public ci législatif yi nag lay wax le public dikk ak ñun ci yooyu les élections législatives nee na ñaara nga ca ñoo xamante ne ji seen i mbir ku yebbu tey ci mu di Sonko ak Barthélémy Dias ndax ngir nga mën a bokk ci législative bay doon tête de liste da ngay joxe casier judiciaire te ñoom ñaar seen casier judiciaire buñ ko joxee du ñàkk luñ ca gis ndax jot nañoo am lante ak yoon source waa nañu Ousmane Sonko Amadou Ba Macky Sall wala Karim Barthélémy Dias du mu ci mën di doon yëf yi moom dana tarte tàng ci élection législative yi Le Quotidien ñëw ak ñun ci législative anticipé yi neen ci jamonoy liste yi ci lañ toll bés bi le jour dikk ak ñun ci Abdou Latif Coulibaly mi nga xamante ne ji kon andi na kàdduy leeral kàddu yoo xam ne day dàq li Ousmane Sonko ak gouvernement am wax ci chiffre ñu falsifié ak bor bu Sénégal amee xaalis bu réer point actu dikk ak ñun ci confection liste yi mu di tëgg gi ñu tëgg liste yi nee na parti yu bari ci la ñu tàmbalee féewaloo ci seen biir lii quotidien mi ngi ñuy xamal ne intercoalition l'opposition bi kon ànd nañ ci intercoalition Pastef toll ci natt boppam nee na ñu it lii di anticiper yi moom kii di dépolice yi moom am na ñu jeexalee ak record mi dikk ak ñun ci football tournoi UFOA A U20 Sierra Leone du mën a Sénégal ñaari bal ci dara. déet safaan wa kon maa ngi jéggul xam nga ni mu ko bindee la Sierra Leone Sénégal 0-2 mu ne kon Sénégal du mën a Sierra Leone ñaari bal ci dara nee na gaynde yi ba fi mu nekk nii ñooy wéy di doon roi maanaam buur ci sous-région bi Aladji Babacar.